bu dee taar am na ñu la ëppoon taar ñu la gënoon rafet fuuf subhanallah tey newuñu fi ñu ngi ci suuf suul nañ leen ba fàtte leen. bu dee kàttan am na ñu la ëppoon kàttan tey ñu ngi fële fàtte nañ leen subhanallah. tey loo mën a ne rek am na ñu ko amoon ñu la raw. bu dee sportif nga am na ñu la dàqoon sport ak sport boo mën a jël nag tey ana ñooñu ñu ngi ci suuf subhanallah. tey politicien nga am na ñu fi nekkoon gënoon la mën politique subhanallah, nekkoon nañ ay ministre bal nekkoon nañ sax président ana ñu tey ñu ngi ci suuf ci bàmmeel. allahu akbar allahu akbar. kon xalaatal fàttalikul sa taar sa alal sa am-am sa doole ak loo mën a ne fàttalikul bés dina ñëw mbooloo mi la toppoon doo ko gis, alal ji doo ko gis, parti bi nga nekkoon ak bi nga jiite woon doo ko gis, yow rek subhanallah. ñu jël sa ruux jóge nga fi génn nga àdduna subhanallah. ñu dindi say yére sàng la yenu la yóbbu la ci bàmmeel gas suul dugal la fa fàttalikul bés boobu.